lépp ngeen naan ay fuddanoog ñaari takkaay lay sol ñaari yére lay sol amoo conseil Mame Ndiaye Savon amoo conseil waxuma la Fanta Mbub de Fanta Mbub ab dof la buy telli rek moom wérul day rajax-rajaxi rek sama fuddan bi dan maa boos dan maa ñoñju dan maa moom dafa mel ne wax ji dama ko cee séparé mais comme que yow yaa xaw a nite tuuti moo tax may insiste ci yow gis nga Mame Ndiaye yow boo amoon conseil barke Serigne Babacar Sy bu màggal ñëwatee wala gàmmu xam nga nan ngay def boo bëggee nit ñi naw la da ngay jënd ay xar yu bëri bu dee yor nga xaalis comme ni nga ko waxee ay nag yu bëri dem seeti Serigne Mountakha wala ku ko jege ñu ne Mame Ndiaye kat moo fi indi teraanga ji ci gàmm màggal gi comme ni koy Abdou Aziz Ndiaye di defee bu nee deete waay nga sor say salax yu simple sol sa yére yaay faal yu simple takk sa njël bàyyi même bu la dee xat sax sëñ Touba jar na ko nga bàyyi sa bopp noonu amul périg amul meesu amul dara wàcc biir Touba ñëpp naw la ñëpp naan Mame Ndiaye Savon toj na màggal gi mais bu fekkee nii nga nar a tojee màggal gi ñu lay commentéral dan lay jay Touba du dëkk dafante de ay fuddanoog ay ñi yaata yére laa sol ay or déedéet ku la ko wax ñu ngi lay nax commentaire bu la wax loolu da lay nax Touba du dëkku defante Touba da nga fay dem indi sa aajo sëñ Touba fajal la ko nga ñibbi mais ñëw naan damaa ami or ñaari yére laay sol site internet yi bu leen ma tiitareel site internet yi kan moo leen woo kan moo woo site internet yi yaa yóbbaale guy gi moo yor people 221 yaa yóbbaale yeneen télé yi naan leen ñëwal jël leen ma berne yi jëlal ma lépp buñ defee dara nag nga ne ñoom ñoo la dugal déedéet yaa leen woo site internet yi ku leen woowul du ñëw de ñàkk ñu fayda de ñàkk ñu fayda kenn du leen woo fun demul fun dem rek ñoo leen fa woo ñàkk ñu fayda de nan waxante dëgg yéena leen woo yéena leen wax ñëw leen ci kër gi ngeen jëlal ma li fi ne nanu waxante dëgg mais bu ma kenn tiitaree lu bon màggal gi bu ma kenn bindal ku ma bindal dama lay pelante yaa leen woo déedéet boo invité wul kenn woowoo benn média woowoo benn journaliste kenn du la tiitaree jàmm ngay am mais faaw nga woo leen pour defante maanaam ñu naan Mame Ndiaye Savon toj na màggal ga ñetti yére wali su or la génnee looy jaay Touba am na ñu la ko ëppalee toog ca wàccee leen seen bopp ngeen dal yoru leen gat muy Fanta Mbub di Mame Ndiaye Savon cottu ndayam yoru leen ko ñu leen ëppale ñoo fi nekk ne muut joojo gëlaw da ngeen ko mës a dégg ci te pourtant mën na leen a jënd yéen ñëpp bu ma ko waxee du ngeen ko gëm mais barke Serigne Babacar Sy joojo gëlaw mii mën na jënd Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mbub barke alxuraanul karim